Baaraate ji jàmm maa ngi lay nuyu. Jili maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi sant yàlla bu wér. ci réunion bi nga jëlee discours dégg naa nga tari fi loo xamante ne xaw ma na nga doon waaraate mais macha allah moom mucc naa yi. waaw loolu day wax dëgg yàlla ñun ñëpp ay jullit lañ te jullit bu nekk booy commencé sa wax diggal nañ la nga musu si saytaane yaa ngi dégg jël ci addis wala ci alxuraan la nga ca mokkal muy ay kàddu yu rafet yoo xam ne di nga ci mën a wax ak ñi lay déglu pour ñu delloo si waat seen xel ci yàlla nga jaar ca. ci loolu nag la ñu tënku def ko ku ci mel ni yow nga xam ne sa njàng soriwul wala sa àlliwu soriwul biñ la yóbboo nga jàngoo yooyu mën na doon lu lay jaaxal wala lu la bett suñu waaye ñun bi jàng jotee jàng nañ macha allah waaw. macha allah am na solo tey réunion bi lan ngeen ci ute ak lan nga ci gis ban gis-gis nga ci am tey ci waxtaan. waaw réunion bi moom xam nga kenn du dem ci benn mbir ba pare ne lii mbir mi jëleewu ma ci dara wala yokkul dara wala wàññiwul dara waaw yow nag xañ na nag noonu nelaw moo tax ci biir du ci bari déggoo ko ba ñun saaru ndaje yi yàgg nañ ko def xam nga ndaje dafa am ñaar lu koy waral ndaje dañ naan ñëw leen ñu daje pour waxtaan ci lii moo tax wax naa ko président bi ma jëlee kàddu nee naa leen seen waxtaan bii ñu def tey du place am tey nekkuloon place am avant ngeen di dem ci ministère bi la ñu waroon a waxtaan sunu biir comme ndaje mi ba pare ne ñun kat lii lañ tënk buñ demee ñetti nit yi wala ñaari nit yi nañ ñu fa teewal waaye comme loolu amutoon bañ def li ñu def kon ndaje tey mi amutoon njëriñ président tamit ci boppam ak effectivement nangu na ko nee na loolu nga wax ne dëgg la mënoon nañu waxtaan balaa ñoo dem waaye temps bi moo gàttoon kon nangu na li ma wax. ñaareel bi mooy ndajeem tey mii du ndaje boo xam ne dañ ciy waxtaan pour jël dogal wala liñ jëloon dañ ciy dellu ginnaaw loolu amu ci dañ ñëwoon di fàttali nit ñi te yaakaar naa bi ñu génnee décision yu ñu jël yëpp waxtaan ne wax nañ ko ci presse bi waaye ñun li ñu ci gën a neex rek mooy bi ñu ñëwee am na ci yenn erreur yoo xam ne wax nañ leen ko te ñoom accepté nañ na lii erreur la moo tax man comme da ngay wax ci télé boo gisee loo àndul taxaw ci presse bi wax ko bu ñu wootee da ngay ñëw ñi ngay jàkkaarloog ñu xam ne yow li ngay wax ci presse bi yaa ngi mën nga leen a wax lu ko gën a pire xam nga tey li ma wax fii yëpp mosuma ko wax ci presse ndax ñu bëri da ngay dégg communication bu ngeen demee ci télé yi di wax te bu ngeen ñëwee toog CNC du ngeen ko wax moo tax ñun bu ñu waxee ci presse bi wax un tey yaakaar naa ne wax nañ 10 lamb vérité yi ñu ci xam te duñ ko wax ci télé moo ëpp yu ñuy wax waaye dañ jàpp ne su fekkee wax mu baax moo tax muy baax nañ wax lii mooy dëgg te lii mooy li wér lii mooy li mën a am man comme wax naa ko sànq dama ne su fekkee promoteur bu ndaw ak promoteur bu mag si titre lañ koy teg ñu ne si yàggaay ci làmb lañ koy teg bokk naa si yàgg ci làmb su fekkee ci performance si làmb lañ koy teg def naa ci ay performance su fekkee dañ ne ci licence lañ koy teg licencié bokk prix su fekkee dañ ne tëgg combat bu mag si lañ koy teg tëgg naa combat bu mag su fekkee fay frais de organisation si lañ koy teg bokk naa si ñu promoteurs yi fay frais de organisation yi gën a sar ci làmb kon yooyu yëpp critères yooyu yëpp ñuy laaj bu fekkee foofu lañ koy teg ci laa bokk waaye nag su may wax di wax promoteurs yi ndaw yi damay jàpp ne damay waxal la voix des sans voix am na ñoo xam ne amuñu kàddu wala boog mën nañoo wax waaye seen wax du yegg si fenn fi bon man promoteurs yi su may wax ñëpp laay waxal dama jàpp ne lii man même bu méttoon mën naa def ay pexe yu ma ci génnee waaye Ousseyn sama xarit la mën naa jël ci moom exemple mënu ko Mathiane Ndiaye mënu ko keneen ak keneen mënu ko waaye damay kay bu ko mënee rek bu mu ne man lii arrangé na ma wala concerné wu ma rek du ma ci wax dafa war a waxaaleel ñëpp même ñooñu buñ la fayul suñu borom moo la ciy fay ñun loolu moo tax ñuy wax léegi nag sànq pourtant leeral naa fi loo xam ne mënoon na indi erreur ci affaire temps bi ndax dañ ne temps bi au plus tard la ñu wax 18h kon ñoom grand combat kon sax mën naa jeex 17h30 si ñoom nuñ ko waxee tey ci réunion bi kon 18h bi au plus tard la moo tax ma ne leen yéen. au plus tard pour ñu dégg wolof mooy maanaam bu yàggee ba yàgg. mooy 18h waaye kon grand combat mën na jeex 17h30 moo tax ma ne leen yéen kayit bii ma gis grand combat warul jeex waruñ ko soufflé loolu 18h30 ndax yéen a def ci kayit jël 10 combats yëpp
combat bu ci nekk ngeen ne heure bii lay commencé heure bii lay jeex heure bii lay commencé heure bii lay jeex waaw su fekkee yéen a def na combat premier combat 16h lay commencé deuxième combat 16h10 lañ koy commencé premier combat bu commencé woon 16h jeex 16h01 amu leen droit souffle deuxième combat te 16h10 jotul yéen a ko bind. kon yéen li ngeen bind bu ngeen ko toppee kon au plus tard du ci am ay yokkal nañ kii may nañ kii lii def du ci am bu ngeen ko toppul nag ngeen bindanteeg man contrat bii ma signé ko sama lamb bu jotee ma dem indi huissier teg ko fii ci stade bi ngeen bëgg a souffler sama combat grand combat lu matul 18h30 su ko huissier constaté bu ma leen porté plainte bi ngeen yàqee sama événement yéen a ma tooñ xam nga loolu wax naa ko mën nañ ko gisee leneen waaye dama leen dimbali ndax ñoom ñoo ko bind ci kayit ne premier combat 16h deuxième combat 16h10 troisième combat 16h20 quatrième combat 16h30 cinquième combat 16h40 sixième combat 16h50 septième combat 17h10 huitième combat 17h20 noonu lañ ko bindee ba ci dixième combat 18h30 maanaam diggante dixième combat bi ak neuvième combat bi am nañ 20 minutes 20 minutes yooyu pour may mbëri ñu préparer la ndax neuvième combat bi ñu ngi def ci kii bi ne 18h10 mooy neuvième combat léegi grand combat mooy 18h30 maanaam diggante boobu 20 minutes moo fa am waaye diggante yeneen mbëri yëpp ay 10 minutes la ba mu des spécial bi ak grand combat bi ñoom lañ may ku ne 20 minutes léegi 20 minutes yooyu nag ñoom mbëri mën nañ ci préparer wu bu fekkee yàlla dafa dogal combat bi jeex te temps boobu sax jotagul mbër mi mën na gën a am temps waaye ñëw ne lambu heure bii lañ koy soufflé premier combat nga soufflé 4 heures combat yi mën na ñëw jeex say 30 secondes léegi bu combat yi gaawee gaaw est ce que xam nga ne kon grand combat mën nañ ko soufflé te 17 heures du jot waaw loolu 17h30 sax. voilà point boobu laa doon wax foofu noonu man su may wax intérêt promoteur yëpp laay waxal waxuma pour sama intérêt bopp te lamb foofu la war a jëm beneen point bi mooy ma ne leen yéen su génn dem ministère jotee wala dem ci président jotee ñi ngeen di woo ñu ci bëri bu réunion amee duñ ñëw président CNC promoteur bu mag ak promoteur bu ndaw yow loolu warul la concerner loolu ñi ci biti la war a concerner loi la tribunal boo demee amul kii lii la ñëpp kan ku dul juge ñëpp seen mbaxane yi dañ koy summi ñi ci biti nag ñoom mën nañu wax ne kii mooy promoteur mag kii mooy promoteur bu ndaw Alioune Sarr grand monsieur bi mu fi nekkee booy wax danaan loolu ñu ci bitee koy wax man Alioune Sarr li ma concerné mooy ñëpp a yem ci man da ngay ñëw fii mu ne la promoteur nga dëggal nga jël date jëlal benn samedi jël benn dimanche ñëpp di jël samedi di jël dimanche looloo taxoon tey grand combat yi ay Modou Lo bëri na fi vendredi Bombardier Eumeu Sène seen combat royal ban jour lañ ko bëre du samedi Modou Lo Bombardier seen combat royal ban jour lañ ko bëre du samedi ay jours yëpp doon am lambu ñii nag ñoom biñu ñëwee ba léegi lambu mag amatul samedi te am na si koo xam ne pourtant samedi la amoon temps dimanche day liggéey day teel tëdd moom si samedi yi daan am grand combat si la doon bénéficié wu léegi ñoom biñu ñëwee léegi amul benn promoteur bu ñu jàpp ku jàppee sama promoteur bu mag ne yow war ngaa tëgg lamb beneen bis bulul dimanche ñu jël dimanche yëpp jox leen ko yeneen booy ñu sacrifier leen jox leen ay mercredi ak ay jeudi pour lan te bu règlement ñëwee ñu ne règlement bi ñëppay tolloo xam nga règlement ne ne amul promoteur bu ndaw amul promoteur bu mag kon tamit joxe date amul promoteur bu mag amul promoteur bu ndaw li ma leen wax mooy saison bii moom jàll na waaye bii di ñëw bu tijjee bu yàlla dogalee ma bokk si ñu jënd licence man 1er janvier CNC ko moomoon datam da ko doon téye pour réserver ko la 4 avril da ko doon téye pour réserver ko le 31 juillet da ko doon téye pour réserver ko ak le 25 décembre 4 dates yi moo ko moom nag sentir ñu ko neex mu jox leen ko waaye loolu man kenn du jël sama dimanche di ko jox promoteur nga may jox mercredi wala jeudi balaa maa jënd licence moom saison bii di ñëw dina doon lu leer lu ñuy def ci ay texte ak ay règlement su loolu nañ taxaw ne licence 1 million am na licence 3 millions am na licence 4 am na licence 5 am na licence 10 ku nekk licence bi nga jënd nga tënku ci loolu waaye ñëpp jënd ndoor licence 300 000 ci yow règlement bu ñëwee nga ne ñëpp a ci yem ah bu joxee date jotee nga am ñoo favoriser bu règlement ñëwee
arrangé wul ñenn ñi nga appliqué ko ci promoteur ndaw yi wala nga appliqué ko ci mbëri ndaw yi doo ko appliqué ci mbëri mag yi doo ko appliqué ci promoteurs yi ñuy tuddee promoteurs yi mag loolu day jeex ci làmb ji. loolu moom injustice boobu moom booy gars yi pare ñu tuddee promoteur bu ndaw ñu koy dund day jeex làmb ji moom dinañ ko teg si jubal jubbanti ak siraatal mustaqim suñ ko mënul teg si siraatal mustaqim nañ ko teg si yoonu Firawna lii mooy dëgg. mais am na leneen lu xew mooy commandant Thioune mi ngeen daan jaar pour takk der yi ñëw stade loolu moom dakkal nañ ko léegi képp ku bëgg a soxlaate takk der da ngay dem direct fa nga koy mën a jëlee parce que loolu du poser problème ci ñeneen promoteur. problème bu rëy am na promoteur yoo xam ne amuñu accès pour sax gis commissaire fi xamuñ fu ñu war a jaar comprendre nga loolu promoteur loolu kii bu rëy la commandant Thioune am na ñu mën a dimbali. am na ku ci mel ni man aw ma accès pour gis commissaire bi wala ma aw ma accès pour dem gis directeur sécurité publique am na ñoo xam ne boo leen yebaloon fii neen dem leen uti ci audience directeur sécurité publique mënuñu xëy soo ba ngoon duñ ko gis commandant Thioune am na fu mën a jaar lijjanti ko léegi kon commandant Thioune côté boobu noonu am na ci njëriñ nañ ko bàyyi loolu du problème lamb problème bi du foofu lamb diili ñoo la gën a xam problème fu nekk ca kaw la jógee loolu du lu CNG bi propose ñoom ñoo ko wax CNG bi ne amul kenn amatul droit jaar ci commandant. waaw léegi bu fekkee loolu ci kaw la jógee kon commandant Thioune na ànd ak promoteur yi dem doxi ji loolu même su fekkee promoteur dafa am lu war seen diggante ak ñoom mu jàppale si waaye am na ñoo xam ne mënuñu doxi sécurité seen bopp. am na solo maa lay jaajëfal bu baax. maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di la ziar ñuy suivre ci jàmbaar ñëpp kenn ku ci nekk maa ngi lay ñaanal jàmm xewul sutura bu baax a baax di la jox benn conseil bu ndaw soo ñëwatee ci mbooloo pour liggéey bul toog ci mbooloo mi di nelaw ndax boo nelawuloon yu bëri di nga ko mën a dégg nelaw yi nga doon nelaw moo tax bi nga pare ngay daw ku nekk nga naan ko lu ñu wax lan la gars yi wax ci lii lan la gars yi wax ci lii del teel a tëdd guddi di teel a yeewu boo war a dem seen rendez-vous yi sama xarit nga moo tax am naa droit wax la ko. maa lay jaajëfal te di la conseil tamit balaa koor gi jeex nga takk soxna. incha allah ndax yaa ngi jëm mag. te sa yaay mu ngi jëm mag. macha allah te bu sañoon fekkee nga takk soxna mu wuuf sa soxna nga am bébé mu uuf sëtam kon maa ngi lay ñaax ci loolu yàlla la si yàlla dimbali ba nga mën koo def ci barke Seydina Muhammad. jërëjëf maa lay jaajëfal jërëjëf.